bismillahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñoo ngi fii ci kër Baye Mañaw Sylla nekkoon ci daara Sëñ Abdou Lahad ñu ñëw ngir taataan ay kàddu ndax bis bi nga xam ne daayira Matlabul Fawzayni doomi dongo yi da koy amal dañoo amoon yéene dara jaale ko suñu baay Alaaji Njaay ak suñu yaay Warxa Gay comme at mu jot niñ koy defee rek nga xam ne ci daara ji lañ nekkoon képp kuñ koy dara jaale dañuy bëgg ku def ci yow ay kàddu yu témoignage yu am solo kon ñu ñëw ak nekk feek Baye Mañaw mi nga xam ni suñu baay Alaaji Njaay nee na yoroon na ko ci daara ji ñu jox ko ay kàddu taataan ay kàddoom ngir lenn ci kàddu seere yu man def ci digganteem ak moom ak digganteem ak Sëñ Abdou Lahad. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim maaliki yawmi diin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Sëñ Abdou Lahad Gaye ñoo ngi lay nuyu di siyaare di sant kontaan lool ci ñëw ngeen fi ñëw di ñuy laaj li nga xamante bi xam nañ ko ci sëñ Alaaji Njaay ak lu néew nag ci Sëñ Abdou Lahad ndax Sëñ Abdou Lahad moom da nga ciy wax fi nga tolloo rek ak li nga fekkal moom mel na sax ñëpp xam nañ ko waaye mel na ni ñëpp xamuñu ko ndax kon ne fa nga toll rek nga mën a wax waaye foo yem rek fa la kenn tàmbalee ndax léppam moo toll noonu waaw ba tax na ñoo ngi sant ci ñëw gi lool di leen siyaar di leen baal wax ne yàlla defal leen ngërëmu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. waaw sëñ Alaaji Njaay nag moom man li ma wax Abdou Lahad keroog bi ma ko waxee rek nee naa ko Abdou Lahad moom xam ko dafa yomb ndax fi ma ko xamee woon ak fi mu toll ji xàmmeewu ma ko ndax bi muy ñëw daari Sëñ Abdou Lahad boobu fa la ma fekk bi mu fi nekk bi mu ñëwee yàlla daa dogal bi sëñ Seexuna liste boole maag moom man ak ku ñuy wax Abdou Diop ak ku ñuy wax Mbeng ak yeneen gone yoo xamante ne bi jàppatuma seen tur yoo xam ne ñoo fa bokkoon nekk man nekk na maag moom ñaari at yoo xamante ne bi ñooy xëyandoo di wàccandoo di gontandoo di fanaanandoo di bokk añ ak reer waaye la ma xamoon ci moom daal ba jëmi jamono ji jotaay bi ñu toog dara sobigu ci nit ku baax la ku amuk taalibe la ku am lislaam la ku gore la ku jàmbaare nag amul xëy amul heure wàcc mën na xëy ba jant bi so mu tëdd di jàng ba wër seet bu xëy delluwaat ci tool yi léegi ba jant bi sowaat loolu laa xamoon ci moom wax dëgg yàlla ku ànd ak moom ci waar da nga xeeb sa bopp ndax du wàcc tollu te wàcc fu mu toll rek mu ngi ci kër yi di kur-kuri di liggéey bu wàccee ma nga ca naye du toppatoo lu ñuy lekk ak lu ñuy naan bu tëdd jotee bu tëddee ma nga ci xasaay yi de bu fajaree mu jóg dem liggéey lii daal 24/24 daal ni ñu ko waxee loolu laa xamoon ci moom noonu la doon doxee loolu itam wax dëgg man yàlla dogal ba ma fa nekkee ba yàlla dogal ma jóge wàcc bàyyi ko fa noonu la continuer bi mu wàccee ba jëmi jamono ji foo dajeeg moom xasaay yaa ngi ci poos yi mu ngi jàng guddeeg bëccëg yor boole koog ak liggéeyam waaw woo melo daal laa mas a xam ci boo xamante bi ba tey mënu ma ne leen ndax bu bari woon ay melo sax da ngay wax ci moom fii la tollu tey fee la tollu démb fii la tollu ginnaaw suuf waaye moom wenn melo rek la yor amul ñaari melo benn couleur la yor bu doon couleur daa ma ne blanc la yor rek amul ñaari couleur waaw loolu laa xam ci moom ku baax la daal la kuy gorelu ku am taalibe la ku am lislaam la ku bëgg Sëñ Abdou Lahad nag waaw moom boo ko bëggee daal rek wax la ak moom ci Sëñ Abdou Lahad doo ko wax ci Sëñ Abdou Lahad rek mën na laa jox la am lépp faxasi loxoom loolu Sëñ Abdou Lahad moom amu ci moom foo ko fekk rek mën ko cee daal wax di yàlla ne Sëñ Abdou Lahad mi doon ci Sëñ Tuubaa daal ba loo ko mas di wax boo ko ne defal dimbali ma ngir yàlla ak Sëñ Tuubaa loola yaa ko baax donc ngay sa ma noonu lañ naan def buñ masaan tool ne dañuy dem ci sëñ bi di sàkku ndimbal dañuy wax boo demee rek nekk ngir yàlla ak Sëñ Tuubaa rek boo ko waxee rek waaye foo mos a dem ci Sëñ Abdou Lahad boo ko daal wax sa soxla ba ne ko dimbali ngir yàlla ak Sëñ Tuubaa rek mu daal la am ay posam jox la am yëpp waaw noonu la alaaji noonu la mel ci Sëñ Abdou Lahad moom it foo ko fekk loo ko wax ci Sëñ Abdou Lahad rek moom yaa ko baax mën naa jël lépp jox la te faxasi loxoom te bu yurul day dana la jox la faxasi loxoom moom loolu nag ba tey ba jëmi ji moom foo dajeeg moom rek Sëñ Abdou Lahad foo ba ci Sëñ Abdou Lahad lay xëy ci lay gont ci lay tëdd ci lay yeewu lu mu am nag ci Sëñ Abdou Lahad la génn ko benn yoon loolu daal moom mooy li nga xamante ni gudd ak gàtt moom laa xam ci wax dëgg yàlla lii nag yàllaa tax ma di ko wax leneen taxul ma di ko wax ci moom waaw man daal wax dëgg yàlla ba jëmi jamono yi nag dama ko fu ma dajeeg moom rek dama ko man yaay sama kilifa ndax kilifa moom benn yoon lay mën a doon te yaa Sëñ Abdou Lahad moom la defoon ngay sama kilifa loolee ba léegi buñ jógee ci daara ji nekk fii loolee man dama koy wéer fuñ toll moo tax fuñ dajee rek loolu dañ koy wax maak moom mu bëgg féete suuf sama ci kanam may ma féete ci kanamam rek waaw noonu lañu dañuy songa lu day dugg ci rek ma ne ko addi ji daal dama koo joxe ngir Sëñ Abdou Lahad daal moom ginnaaw damaa boole yow loola mënu ma am lu ko gën a kawe ba jëmi jamono ji moo fi nekk waaw nañ doxal loolu nga nekk sama kanam ma ne sa ginnaaw ndax yaa doon sama jëw yow moom deñ waaw loolu daal moom laa xam ci wax di yàlla ku baax a ngoog ku gore ngoog waaw ku amuk taalibe ngoog ku bëgg Sëñ Abdou Lahad loolu daal moom tey ji yàggal ak moom laa xam ci moom jërëjëf ñu ngi sant bu baax
suñ Baye ma ñaaw si la ci kàddu yu am solo yi nga xam ne seere na ko ci mbokkam dongaam moo xam ne ñu bokkoon ne ci daara ji mu nekk jëwrinam ñëw na ci woyof geeg mbaax geeg yaatu geeg am li ne lislaam ji ak bëgg Sëñ Abdou Lahad gi loolu tënk na kàddu yëpp ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant mboolem suñu wajur yi neen ci daara ji ñoom ñëpp ñooyam jikko ñooyam baax ñooyam bëgg Sëñ Abdou Lahad koo ci waxtaan rek mel na ni wax nga ñi ci des ñëpp kon ñoo ngi sant waa TS TV bu baax a baax nga xam ni màggal gu jot ñoo koy ànd ak ñoom di ñaan yàlla fekkaloo ñu koy at yu bari di leen fàttali bis bi rek kon la 29 lay doon incha allah altine kër Sëñ Abdou Lahad jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaanal jàmm tey sàkk yéen ñaan may def loo xam ne nag dama ci man de bariwut waaye nag ma wax ci tuuti jaar Cheikh Abdou Lahad xam naa ni moom dayam tuuti lu ma ci wax rek waaye li ma ci xam lépp mënuma koo wax muy ñu may laaj ci wàllu daara ja daal daara yi Sëñ Abdou Lahad ñun mu boole woon ñu fa ñu mat daanaka fanweeri nit ak nangam ñu nekkee fa lu baax nekk fa di jaamu yàlla di liggéey bu góor ñu xëyee dem ca tool ya ñun jigéen ñu nekk ca waañ wa di togg di bokk di root di bokk di togg daanañ taal lu mat fukki mbana ak nangam ndax man ñama fa jiitu sax booba la nit ñi gën a bari waaye togg ya bari woon na loolu yéeme na saaku ceeb daanañ ci natt daanaka ñaari saaku cere ji bu ñu natt garaay yi daana mat fukk ak ñaar ñëpp ànd yanu root mi bu ñu xëyee ñëpp dana yanu ku ne duy ñetti paan ba ñeent sotti ca waañ wa loolu lépp liggéeyub Sëñ Abdou Lahad ñu ànd di am jàmm di kaf di ree góor ñi xëy dem ca tool yi jigéen ñi ne ca waañ wa ñuy sargal tey nag ku ñuy wax soxna Warxa Gay soxna Warxa Gay moom liñ xam ci moom bari na xanaa ñu wax ci tuuti rek baax lañ xam ci moom ak murite ak jaamu yàlla nangoo wéy ci ndigalu sëriñam ñun ñëpp nag ñu ànd wéy ci ndigalu Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad di kenn nag di ñu dimbali di ñu sagal lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko mi ngi suba ba ca ngoon soxna Warxa moom it nag nekk fa doon ko baax kuy jaamu yàlla di taalibe nangoo wéy ci ndigalu sëriñam ñu ànd wéy ci ndigalu Sëñ Abdou Lahad ndax jigéen ñëwoon ca daara ja moom mën naa ni macha allah ñëpp a yam la ko tàmbalee ca meer mbana ba ca ka ca mujj ñëw man mii ñëpp macha allah kaf ak ree jàmmoo te mata nañ fanweer ak nangam te kenn mus sa wax bàyyil diw mbaa jàppal diw lépp liggéeyub Sëñ Abdou Lahad la Sëñ Abdou Lahad nag di kenn moom kenn koo xam ne moom wax dëgg yàlla li ñu xam ci moom lépp mënuñu koo wax lot nañ ci wax ko daal xanaa dañuy feeñal suñu yéene rek ndax li ñu ñuy def loolu sax mënuñu ko wër na yàlla am nañ ci yéene joo xam ne Cheikh Abdou Lahad mënuñoo wax lépp soxna Warxa Gay nag moom tey moom bis bi moom lañuy sargal soxna Warxa baax na am nag taalibe bëgg na mbokk bëgg na xarit bëgg na donga yi bëgg na taalibe yi ci lépp bëgg Sëñ Abdou Lahad nag bëgg Sëñ Abdou Lahad rek ndax ñu donga yi bëgg nañ Sëñ Abdou Lahad bëgg goo xam ne fi ne fu ndaje sax dootoo faale sa mbokk donga yi rek ci donga yu góor yi ak ci jigéen ñi koo ci gis day daal di sa xol bi day sedd te lépp jëfi Sëñ Abdou Lahad ñu sant yàlla bu baax rek di sant suñu kilifa gi ni yàlla booleel mu Cheikh Abdou Lahad Gay di sant soxna bu sagay mi nekkal ci kër gi muy suñu magum kër ñu fekk ko ca kër ga wax dëgg yàlla mu rafet loolu dara ñaawut ban fay ñëw ñu nekk xale xamuñu dara ñu ñuy tette teg ñu ci yoon di ñu won yoon wi ñu jaaran ñu jaar ci topp seen ginnaaw ba tey jii ñoo ngi dollee sant yàlla bu baax di sant Sëñ Abdou Lahad di sant xale yi ci kër gi ak ñëpp rek ndax suñ xol sedd na ci ñoom wax dëgg yàlla suñ kin yàlla booleel réccu wuñ ci dara ñu sant Sëñ Abdou Lahad bu baax a baax di ñaan yàlla fayal nu ko yàlla yokki leeram te taas nu ci barkeem di sant xale yi nag seen taxawaay bi yàlla na yàgg te sax ndax fa seen baay jaaroon ak seen yaaye daal tànk yooyu lañ aw ndax ku ne xam na ni daayira doomi dongay ci ñoom lañ ko jëkk a déggee bu ci ñeneen toppaatee dañ leen di roy rek bañ ñee waaw nag ba tey néewuñu déet ca kaw ca kanam rek ñu leen di ñaanal yàlla ak yonent bi ak Cheikh Abdou Lahad mi ñuy liggéeyal yàlla nañ ci am ndam yàlla nañ ci am ndam nekk ci ba dund ba seeni doom aw leen ci barke Sëñ Abdou Lahad mi ñuy liggéeyal
ndax xale yi wax dëgg yàlla macha allah. ma jox soxna maam Faty Gueye mu jox ci ay kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi sant yàlla julli ci Moustapha sangub sang sant suñu ñaari waajur di sant sëñ Abdou Lahad Mbacké suñu jàmbaar ji nga xam ne ñun ben xàmmee ba tey suñuy waajur fa lañ leen fekk ñu takk seen laxasaay di liggéeyal Cheikh Abdou Lahad ñun xàmmee ba ni ñu toll tey jii doon xam rek ak luñ kii ci ñoom rek ci liggéeyal sëñ Abdou Lahad lañ leen fekk ba tey jii ñu doon ay taalibe nag di ay royuwaay ñu judd ci murit màgg ci murit ñu xamuñu kër sëñ Abdou Lahad ñu ci sant yàlla bu baax ba ne yàlla boole sëñ Abdou Lahad di waaj nag bisam bi nga xam ne amuñu lu dul moom ndax sëñ Abdou Lahad moom yaakaar naan ku te yàlla boole war ngaa santaat yàlla bu baax a baax di sant suñu yaay yi fa nekkoon nag ndax ay jàmbaar la de ndax ñu da leen fa fekk sax bëriwul waaye leen gis ci ñoom de sant nañ ko yàlla bu baax a baax ndax dañ leen faa fekk ñu takk seeni laxasaay doon ñu jàmbaare di sonn ndax koo xam ne danga naan ak mbana boo ko masaana taw di nga ko root lu mat fukki paan ak nangam ñu liggéey ko togg ko yàq ko séddale ko xamoo sa doom joojur ak doomi jàmbur ñoom ñëpp ñu bokk nekk ca daara ji doon benn di liggéeyal sëñ Abdou Lahad loolu moom yaakaar naa ne ak sant yàlla la sëñ Abdou Lahad daal moom bu ñuy wax ci moom duñ mën a jeexal yàlla nañu ko yàlla fayal rek sant suñu waajur yi nag bu baax a baax xam ne ay jàmbaar la. macha allah doom bi doo ngay ka xaar dañ leen di ñaanal waaye taxawaay bii ñu nekk moom yal na ko yàlla jëmee kanam rek dañ leen di ñaanal mu yàgg te yokk waaye lii moom rafet na loolu wax dëgg yàlla xanaa di leen dolli rek te di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ndax wax dëgg yàlla li ñuy def de moom kontaan nañ ci lool te siggal nañ ñu nag wax dëgg yàlla dañ leen di ñaan seen taxawaay gën a yàgg ànd bi gën a yàgg yàlla gën a boole xol yi lépp di benn ñoo ngi leen di ñaanal rek yokk ak ndam ca kaw ca kanam daal lañ leen di ñaanal rek. lii ñu am dafa jafe ndax daayira doomi donga moom ñoo ko mës a taxawal mu neex lool nag kër sëñ Abdou Lahad daal la amagum kon nag yal nañ yàlla la fal cat fi doomi donga yi ndax lii ñu def lu neex la lu neex la yal na leen Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké jàppale ba fu ñu bëgg a jëm ñu yegg fa ak jàmm fi daraja sëñ Abdou Lahad. yéen ñi nga xëye yéen lañ wax yéen doone donga yi ñu seen way jur foofu laay tàmbalee ndax dañuy rafet njort bu baax a baax ci ne koo xam ne kii moom Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moom la ku baax ke ne woon amoon na ci moom yaakaar mu sepp lépp loo xam ne lu tilimal ci Touba ba yéen am na ñoo xam ne dañ koy dégg am ñoo xam ne dégguñu ko foofu lay tàmbali cant gi ci yéen waaw cant gi dafa mën a yaatu ndax ñun sëñ bi moo no tànnal boppam téyelul boppam kon lu ñu defar rek dañ koy delloo cant gi waaw daanaka rek lépp ak lu ñu wax rek day dellu ci cant waaw ñu leen ñaanal nag yàlla mu seen ci cat ak pak ak ndok ak lépp daal gàllank doomu aadama ba léegi sëñ Touba bëgg ci yéen Cheikh Abdou Lahad bëgg ci yéen ngeen am ko li ngeen bëgg sëñ Touba bëgg ko ci sëñ Cheikh Abdou Lahad ngeen am ko waaw ñun daal loolu la ñuy ñaan suñu wax daa mënut a bari waaw jërë ngeen jëf. waaw benn woon nañ bu baax a baax ku ci gis sa morom fii mu ne lu bëgg a tàggoo ak moom te loolu yéenante jàmm joojee nga xam ne tey jii loo bëgg a jëfandikoo sax man koo jox sa morom donga mu jëfandikoo nga ngir yéene nga ko yéene loola liggéey sëñ baax du suñ góor du suñ lenn loolu ñu ngi leen ci soñ waaw ngeen doxali ko noonu kenn ku ne la nga yéene sa bopp la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom doomi dong yi waaw ñu fas yéene nag suñ tey jii ju ne mu dàqanu lu weesoo ak li jublu lépp waaw di leen ñaan daal yàlla mu seen cat ak pak ak ndok ba sëñ Tuubaa Cheikh li mu bëgg ci yéen Cheikh Abdou Lahad li mu bëgg ci yéen ngeen bëgg ci moom moo am noonu waaw
dañoo mën a wut wax jërë ngeen jëf. Cheikh Abdoulaye su ko jamono defal na boo ko yëgee Cheikh Mountakha yàlla la lay sëriñ ko fiir Cheikh Mountakha yàlla la def ngay Xaadimu Rasuul Cheikh Mountakha yàlla la def ngay sëriñ ko fiir Cheikh Mountakha yàlla la def ngay Xaadimu Rasuul Cheikh Mountakha yàlla la def ngay sëriñ ko fiir Cheikh Mountakha yàlla la def ngay Xaadimu Rasuul yow yaa ko def yaa Xaliil anta habiibi la Bamba wax ci mbindam sun gore dina sant Seex Abdoulaye mooy Ubaydu Rabbi ta mooy yem sayxi moo rëy yam maa ngi ñaan te ñaan li ma ñaan lépp Yàlla may du ko doy fagu gudd àtte ku wér barke wër sagal nga mi dal Seex Abdoulaye maa ngi ñaan te ñaan li ma ñaan lépp Yàlla may du ko doy fagu gudd ànd ak wér barke wër sagal ndam bu ñu dund yaa te suñ dee mu raw fa bañ mbiri ci moom bay la ba dem aljana dañoo mën a tooñ kuy def nag loo tooñ te ku la tooñ nga baal ko da ngay noppalu ci àdduna léegi da ngay noppalu dara loolu li jënd dara ndax yow doo tooñ te ku la tooñ nga baal dafa neex la waaye nee na kuy fayu ci xëccoo ngay dëkk lonkal ci loolu ci ngay dëgg ni soxor dafay jur doo yéene kenn len loolu baaxul ci kilifa day yéene ñëpp li mu ko waxoon ne ko da ngay wuti te boo ñëwee séddale ko te gën caa ñëwee loola ku soxor mënu ko boo bëggee jiitam réew te réew ma am stabilité da ngay wuti te boo wutee ba ñëw nangu koo séddale te boo koo séddalee gën caa ñëwee léegi képp ku jiite réew ma am ak dal te nit ñi dañ leen bëgg teg waaye lam ca mujjee nag mooy lan mooy boo nekkee ci réew ña yàlla cëral nga jox leen cër wala bañ ña yàlla cëral bari na ko am ku nekk ci réew am ca fitna daa am ñu yàlla cëral te nangul seen cër yàlla moom ku mu jox cër soo nangul ab cëram su tee yàlla dëgëral cër ba te yow fitna ngay am saa su mbokk yi fi ñuy jeexale jotaay bi nag mooy ñu xam ne Sëñ Lahad bind yi mu doon jox waa jamono day mel ne dañ ko ñu néew ñoo ko dégg ndax buñ déggoon njàngaleem Sëñ Lahad jàpp naa ne jafe-jafe yu bari yu ñu dund ci société bi danañ ci mën a génn ndax lépp lu ñuy dund rek teeloon na caa wane aw yoon bu fekkee ne dañ lay jay yow bul jayoo fu la nit ñi teg te nekk ko bu ko teg sa bopp boo déggee ay waxam da nga mucc ci aw jay ndax lam doon wax ne nit ñi day man lañ laa toog ba nga yëg man lañ laa aj ca kaw waaye du ñu la fa àjjee nag ca kaw ma ne suba dëkk cëppeelu fa sus te cëppeelu lu ne xaj na naka moom buñ la tegee ca kaw nga teg sa bopp ci suuf kuy def saa buñ ko tegee ca kaw mu teg boppam ci suuf du torop réew mu waaye ko xam ne fu mu toll toog fuñ ko teg mu teg fa boppam yàq leen du wees kuy def bu ñu la teg nga teg sa bopp ak yàqale du wees ndax nit ñi moom duñ jëf te ku jëf ñu yàqal boo fi nekkoon di farlu ku dégg bëccëg di jàmm yàlla ku dégg bëccëg danañ la jaay ba nga yëg sa bopp yàq la nga def di ci joxe benn misaal ci waa joxe day julli di teg rek dina fi lay teg rek benn waay romb ko rek ci ñu baax ñi di ñu ngi fa lekk mu daw sëlma ne ko moo ne woor naa ci boole moo tax nit ñi duñ jëf te ku jëf ñu yàqal ndeysaan amaana bu wàcc waxutoon nan ñu baax ñu ngi fi du wax loo moo tax si moom boo bëggee mucc ci nit ñi mooy fu ñu la teg lànk tegal sa bopp ci suuf moo tax suñ bi la ko waxoon ne nit ñi dama la laa toog ba nga egg ca kaw waaye bu ñu la fa àjjee nag te kaw nga mënee suba sus mënee suba dëkk cëppeeloo fa sos te cëppeeloo dana xaj ne
kon mbokk yi lii daal ay bind la yoo xam ne dañ ko doon jàngat ci discours Sëñ Lahad Mbacké yàlla yàlla may leen dégg ak topp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. dara may tuuti ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax di wax ni kon ñu jox seen Xaadim mu tënk waxtaan wi def ci jàngat bu ndaw bu ko defee ñu dem ci sargal bi ñu ngi bëgg a sargal suñu baay Alaaji Njaay ak suñu yaay Warxa Gay di sant bu baax suñu baay Seex Gay mu Baay Lat Gay xewel yi ñu doon nañu ko ci jàngat waxi Seex Abdou Lahad ak i dénkaaneem ndax day lu am solo loo xam ni xëy na waxtu wi lañ koy ëpp a def muy jamonoy màggal jamonoy fàttali ko dundu Seex Abdou Lahad waaye ci waxtu yëpp lañ ko soxlaa ndax ay waxam ni mu ko waxee ci tàmbali bi rek ay waxam ak ay jëfam lépp day ay njariñ yoo xam ni jariñ kese lañ ca mën a jële waaye kenn du ca loro képp ku ko topp te settantal ko da nga ci jële ay bind yoo mën a jariñoo sa ngirub dund loolee nag indil nañu ci jàngat bu amoon solo tey jii nii bu fekkee teewlu nañ ko bu baax a baax yaakaar naa mën nañ koo yóbbaloo ba weesu déwén incha allah bu ko defee buñ fi dajewaatee tamit ñu amaat yeneen bind ndax dund la moom Seex Abdou Lahad dund goo xam ni lépp njariñ la comme noonu ma ko waxee muy dund murid saadiq waaye ci liñ jàngat ci biir waxtaan yi rek ci lu gàtt mooy dañuy gis ni Sëñ Abdou Lahad ci boppam ku déggoon alquran la déggam googee mu déggoon alquran moo ko dimbali ba mu ballulu ci alquran ay xikma yoo xam ni dala koy waxal ci ay wolof yi nga nàmp yow mu leer ci yow naññ doo ci am benn sikki sàkka ba noppi itam man koo jariñoo man koo jàpp kon loolu dégg gum déggoon alquran moo ko waraloon ndax alquran mooy nday xam-xam yi ci la ñuy balluloo lépp loo xam ni mooy xam-xam ndax misaal mi ñu ciy joxe rek dafa am ku ma sa ñëw ci moom Cheikh Abdou Lahad ni ko man de damaa jaaxle kooku sax dañuy wax ni bokkul woon ci yoonu murit jamono boobu muy ñëw Cheikh Abdou Lahad di ko wax lool waaye dafa ñëw ci Sëñ Abdou Lahad ni ko Mbàkke man de damaa am lu ma jaaxal ndax man damaa jàngal Alxuraan ba mokkal ko tafsir ko ay yooni itam waaye waxtu ma déggee ngay wax ab aaya day mel ni aaya boobu mosuma koo jàng Sëñ Abdou Lahad ca xikma ba ni ko Alxuraan lu mu doon kooka daal ni ko xanaa ay wax la Mbàkke mu ne ko ndaxam ay wax ku la gën a jigee kay wax gën laa dégg la muy wax kon loolu moo doxal digganteem ak Alxuraan maanaam jigee gum jigee suñ borom ak xam gum xam suñ borom moo ko dimbali ci mu dégg Alxuraan ndax loolu mu wolof la yu leer naññ képp ku la gën a jigee kay wax rek gën laa xam la muy wax kon Sëñ Abdou Lahad dafa déggoon Alxuraan bu baax a baax kon lii nii dañ koy soxla ci jamono bu nekk muy ay njariñ yoo xam ni dañ koy mën a jariñoo suñ ngirub dund ndax lépp lu mu ci indi rek ci rawatina bind yi mu ci indi tey benn bu mu ci indi woon rek doy na sëkk ngir ñu mën koo jariñoo rawatina nag bi nga xam ni moom la xaw a mujje mooy njiit ci am bu mu war a am njariñ waaye itam nangoo bu mu war a nangoo toggoo lor yi ñim jiite waaye itam war di leen jéggal ak di jéllale kon loolu moom lu am solo la loo xam ni ma yëpp lañu war a jàpp waaye boobu daf caa raw ak bind yi jox soxna yi ci mbirum kër ak yëpp kon daal Cheikh Abdou Lahad koo xam day jëmm joo xam ni léppam ay waxam ak ay jëfam lépp njariñ la kon dañuy tënk foofu rek xëy na wax ji moom lépp dafa saraa boppam dafa leer nañ moo tax daanaka duñ ci tinki dara lépp tinkeeku na di sant Cheikh Abdou Lahad rek di ko jaajëfal di jaajëfal mbokk yi yëpp ak taxawaay bi di ñaan suñu borom fekkeloo ñu ko at yu bare te lépp luñ ci def rek mu fulal ñu ko làqal ñu ko foo xam ni yàq eggu fa di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Khadim Gueye Makhtar kenn ku ne xam na ni muy doxee waaye kenn ku ne xam na lan mooy yitte daayira Matlabul Fawzayni daayira Matlabul Fawzayni buñ koy dëgg dañ naan daayira la bopp mën nañ koo tënke ci tawfeex suñu borom ndax bu ñu xoolee dañuy xam ni ku tedd ki Cheikh Abdou Lahad moom la suñu borom
defaloon ak jagle ci kaw jagle googu mu àndoon ak ay jëmm yoo xam ni doon nan liggéeyal ku tedd gi Serigne Touba waaye ñu jaare ko ci moom jëmm yooyee nekkoon ak moom ci at yu xaw a tax niñ ko mën a waxee waaye nekkoon ak moom ci àll bu sori waaye amoon jenn yitte ak jenn bëgg muy dàq ngërëmal ku tedd gi Serigne Touba ba amee ko noonu ci kaw nekk boobu ñu fa nekkoon ci la mbooloo mii di Matlabul Fawzayni sosoo ndax ñooñee doon dongay Serigne Abdoul Ahad yi tey jii seeni leer ñooy doomi dongay Cheikh Abdoul Ahad kon mu mel ni kenn ku ne xam na daayira Matlabul Fawzayni fan la sosoo ci saahir waaye bu dee ci baatin junj nañ ko waaye sos bi nga xam ne suñ borom dogal na daayira Matlabul Fawzayni sosu ko mi ngi nekk ci am mi ñuy wax 2014 waaye lan moo tax ñu sos ko muy yitte ju kawe fexe ba suñ kilifa yu tedd yi lanu nekkoon muy dàq bëggu sëriñ bi ak dàq ngërëmam ba am ko ñu ne yoon wañ jaaroon nan la ñuy def ba yoon wee ñu jaar ñu ne nan sàkk mbooloo moo xam ne danañ ci man di dox ngir mën a am ngërëmul ku tedd kon loolu yi mooy sababu daayira Matlabul Fawzayni waaye biñ ci xalaatee ba nos ko lañ njëkk a def mooy doxinu murid mooy duñ sañ a jëf wala duñ xalaat a jëf dara ndax amuñu ci ngërëmul ku tedd ci loolee ci lañ jëm ci Serigne Sidi moomu tey jii moo ko tudde daayira Matlabul Fawzayni bi ñëpp di dégg waaye moom Serigne Sidi moomu moo joxe woon ndigal ni daayira bi da ngeen ko yaatal waaye bañ ci jógee lanu daal di def mooy kàddu yu tedd yooyu nga xam ne sëriñ bi digtal nañu ko muy na ngeen yaatal liggéey bi nan lañuy def ba liggéey bi mën a yaatu ñu ni kon dañuy dem ci kër yu mbooleem njabootu Cheikh Laaj waaye ci tënk biñ demee ci suñ Cheikh naam Seydou Ahad dañu liggéey bii man de na ngeen ma ci bind ndax moom dafa jàppe boppam doomi donga daal ni la ngeen may laaj sama teg waaye daal ni ku nar a am tawfeex dina bokk ci liggéey bi waaye teg ca nag la ci Serigne Sidi tegoon muy da ngeen ko yaatal yaakaar naa bañ doxee ak tuuti ci yaatal rek gis nañ ni barkeel seen wax jooju feeñ ci liggéey kon Mbàkke ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam suñu borom gën leen fee yàggal lool te wéral leen gannaaw loolu nuy sant bu baax a baax nag kilifa yu tedd yi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi waaye ñi ngi ciy jiital mooy ñi nga xamante ni suñu borom dogal na ñu bokk ci daayira bi di wuyoo turu doomi donga muy mbokki góor yàlla yi waaye muy mbokki soxna yi waaye muy ñi nga xam ni ñoo yor comité d'organisation bi ak ñi nga xam ni ñoo yor comité culture bi ak ñi nga xamante ni ñoo féete woon ci ndox mi café gi lépp ak képp koo xam ne jàpp na ci bis bi ñu ngi lay sant bu baax a baax waaye ñuy sant bu baax suñu waajur yi nga xamante ni amuñu lenn lu dul ñoom ndax tey jii bu daayira bi agsee fii lépp ñoom la ñoom it saa bu ñu koy def rawatina bu tay bi gis nañ seen teewaay ñu ngi leen sant bu baax a baax waaye ñuy ñaan suñu borom gën leen a yàggal ci kanamu njaboot bi waaye ñuy sant bu baax ñi nga xamante ni ñëw nañ ànd ak ñun bis bi buñ ci tuddee daayira Sahaadatu Daarayni day yóbbaale mboolem daayira yëpp waaye buñ ci tuddee fédération Maarif bu kër Serigne Cheikhouna day yóbbaale mboolem daayira yëpp waaye buñ ci tuddee daayira bu kër Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad day yóbbaale mboolem daayira yëpp kon buñ ko tënkee noonu ci saaxi dañ naan mbooleem daayira yi nga xamante ni tënku nañ ci kër Serigne Abdoul Ahad dañ naan ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun bis bi waaye mu mel ni daayira sëti Serigne Abdoul Ahad yi ñoom it ñëw nañ
ànd ak ñun bis bi kon day mel ni bépp daayira boo xam ne aju nga ci kër gi ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm bu baax a baax rawatina kuréelu dongay tarbiya ndax gis nañ taxawaay bu am solo yi nga xamante ni taxaw nañ ko ci bis bi ak jàpp waaye ñuy beral ak cant Serigne Hamsatou Diakhaté chef du village bu Touba Mosquée gis nañ yitte ji nga xamante ni jox na ko bis bi waaye ñuy sant Serigne Abo Diakhaté moom it gis nañ yéene ji nga xamante ni am na ko ci bis bi waaye ñuy sant Serigne Abdoul Ahad Fall Touba Ndamatou moom it jàpp na ci bis bu baax waaye ñuy sant waa daayira Islaahu Daarayni bu Serigne Abo Mbacke moom Serigne Siri moom it gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ni taxaw na ko ci bis bi waaye ñuy sant daayira soppe Cheikh Abdoul Ahad ñoom it taxaw na ci bis bi taxawaay bu am solo waaye ñuy sant waa daayira Hizbut Tarqiyyah ndax dañ naan baas bu yàgg bi lii lépp ñoom la kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen ñaanal li bëgg ci liggéey bu tedd gi suñu borom defal leen ci lu koy seen jor waaye ñuy siyaara tey sant waa tere bu mag bi ñuy wax TS TV ñu njiitul sëñ Moutala Gaye gis nañ taxawaay bi nga xam ni taxaw na ko ci bis bi waaye gis na nit yitte ji nga xamante ni jox na ko bis bi waaye rek li ko waral kenn ko ne xam na ko ndax niñ dooree doomi doom nga Cheikh Ba noonu la ko doore tey yitteem lenn la muy dàkk ngërëmul Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant bu baax a baax sëñ Baye Alxaaji Jaay moom mi nga xamante ni moom lañ jëkk woon ngir sant ko waaye ngir sargal ko waaye ngir ñaanal ko aw fanam gën a gudd ñu ngi koy sant bu baax a baax moom itam di ko sant ak mbooleem délégation bi nga xamante ni ànd na ak ñoom waaye ñuy sant sunu yaay sunu soppe sunu lépp muy soxna yaa war xagay moom it teew na teewaay bu am solo ànd ak délégation bu am solo gis nañ moom it yéene ji nga xam ne am na ko ci kër Sëñ Abdou Lahad waaye am na ko ci daayira Matlabul Fawzayni ñu ngi koy sant bu baax a baax kon mu mel ni daayira Matlabul Fawzayni mi ngi sant képp koo xam ne ñëw nga teewe bis bi waaye mi ngi sant képp koo xam ne amoon nga yéene teew waaye suñu borom dogalu waaye mu mel ni li ñuy tëjee kàddu yi mu mel ni liggéey bu taaroo nii liggéey bu màggee nii liggéey bu selle nii képp koo xam ne suñu borom dogal na nga bokk ca loolee war nga koo sàmm waaye war nga koo gën a bàyyi xel bu baax a baax ndax day mel ni bis bi kenn ku ne xam na ni kaamil yi nga xamante ni moom lañ fasoo di ko defal bu tedd gi Cheikh Abdou Lahad bis bii lañ koy tëjee day mel ni buñ defee bis bii ba ca suba ga ki la ñuy siyaare ji ki fi nekkal Serigne Abdou Lahad yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Sidi Mbacke waaye saa buñ demee ba koy siyaare ji ba leeral ko li nga xamante ni taxawaay boobu la waaraay bi taxaw ci bis bi ak kaamil yi nga xamante ni jàng nañ ko fi ak xasida yi nga xamante ni jàng nañ ko fi buñ demee lan ñuy wax mooy loolu yi kat mooy màggal gi kon day mel ne li nga xamante ni mooy màggal gi bu ko suñu borom tegee sa loxo loolee loo war a bàyyee xel la waaye loo war a jàpp la kon ñu ngi soññi tey sant mbooleem képp koo xam ni bokk nga ci daayira Matlabul Fawzayni ñu gën a jàppaat ci liggéey te xam ni liggéey bi luñ ciy gën di jàpp di gën di jariñu waaye luñ ciy gën di jàpp di gën di am tawfeex daayira Matlabul Fawzayni nag tax wi du sax ndax ñëpp xam nañ ni àllarba bu ñu njëkk ci weer wu ne ci la ñuy daje kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp di leen woowaat ci liggéey bu baax a baax ñu gën cee jàpp ndax luñ ciy gën di jàpp rek di gën di am tawfeex kon ñi ngi sant bu baax a baax mbooleem ñi nga xamante ni teew nañ fi ak ñi nga xamante ni bëggoon nañ fee teew di sant ñëpp bàyyiwul kenn di siyaar Sëñ Abdou Lahad Diouf borom def gis ñu ne ko siyaar moom bu baax a baax teew na fi mooy dox dëgg yàlla teewaay bu am solo di sant Serigne Xaadim Gaye Al Muxtaar borom commission culturelle bi moom it gis nañ yitte ji nga xamante ni am na ko si daayira waaye ñuy sant Serigne Gueye bi nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi ci yitte ji nga xamante ne am na ko waaye ñuy siyaare soxna Astou Gawane Touré di ko sant bu baax ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo ànd di sant waa daayira bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
بسنة الماء خروريات رجاه جنة بلا تعاتي بسنة الماء خروريات رجاه جنة بلا تعاتي بسنة الماء خروريات رجاء بالله معبود الرسول سماعة مع خرور وخبور إن المحبة للأولاد تنال إلى بالمستوى بالباب النوال رجاء جنة بلا تعديل بسنة الماء خرور